lii yëpp pour lii te mooy gendarme bu ñëwee ne gisuñ benn outrage kenn waxu ci dara lu ñaaw du Bougane du ñim àndal ba tax procureur xaw a mer ndax moom moo yokkoon délit boobu bu njëkk dañ naan refus d'obtempérer et rébellion ci loolu lañ ko laaj mu tontu mu leer nañ xamul lu muy def bi ñëwee Tamba lu bokk ci PV bi procureur jàmbaas yokku ci outrage agent ban agent ba léegi waxu ci kat la xanaa agent extraterrestre la bu ñu outragé c'est ridicule boobu tribunal nee na relaxé na ci totalement Bougane Gueye Dany ndax gendarmerie ci boppam ñoo ko satal ba mu set wicc rébellion bi nee na moom am na dara leeru ko ci rébellion te kenn neewul Bougane dafa xeex ak gendarmerie ni du ma taxaw dangam donc relaxé na ko au bénéfice du doute moom donc li procureur wax juge bi nee na toy ko li ma wax yow procureur li nga toppee Bougane ci rébellion doyuma aw ma ci lu leer donc dafa lëndëm sama bopp relaxé naa ko au bénéfice du doute kon ñaar yooyu ci ñett yi mooy bàyyi nañ ko ñetteel bi bu ne ci refus d'obtempérer mooy taxawal nga bañ tëj naa ko ci 1 mois avec sursis 1 mois avec sursis ak 1 mois avec sursis ak 100 000 francs d'amende loolu bien que ñun d'accord ci mën nañ koo nangoo gum ndax day tax Bougane génn mën a fekk ay ñoñam fekk njabootam gi fekk ñi bokkal coalition yi muy sàmm sa kàddu muy takku wàllu intercoalition kon tey Bougane guddi na defe naa mais guddeegul war a mën a reere ginaar war a mën a jot ànd gaañ yi yëngal yëngalaat gaal gi tibb tànk dóor wane lépp leer Sénégal jëm kanam kon ndam lu rëy tey la ñu am moom la Bougane am moom la Sénégal am moom la monde bi am ndax ñëpp addina bi yëpp ñu ngi doon déglu Sénégal kon Tambacounda bi ñu ne woon Tambacounda bi ñoo ñàkkal fay leen fi lañ def ak magistrat yi ñu bëggoon a sanctionné magistrat yi ñu ne dañ leen a mere ñoom ñu ne leen Tambacounda tey Tambacounda gàcce ngalaama Tamba war na ne am na ay juge de valeur ñu am job ñu am fulla ñu am fayda ñoo xam ne kenn du la jox ay ordre procureur moom da jël ordre ndax moom ministère de la justice mooy patron am ministère de la justice premier ministre mooy patron am moo tax procureur moom mën na la jàpp de gouvernement mën na la jàpp waaye siège mooy ñi àtte ñett ñi àtte bu xoolee yàlla xool seen bàmmeel xam ne Bougane mii koo tëj boo dégg lakk la pare naa ci. ci kàddu gi mujj. voilà. El Hadj Diouf ci réaction yu mu joxe concernant ki nga xamante ne moom yaakaar naa ne leer na donc ñu mën a am Barthélémy Dias ñu xaar ki nga xamante ne moom mooy réaction Barthélémy Dias venez monsieur le maire venez monsieur le waaw ginnaaw bu ñuy sant yàlla ñu ngi gërëm askanu Sénégal ci seen soutien au président Bougane Gueye Dany soutien tamit bu ñu indi tamit à la coalition Sàmm Sa Kàddu luñ ci ñaawlu rek mooy lu ñëpp a gisoon mu fës ñu wax ko mu am ay nit ñu ci jot a wut porox ndóol pour yàq suñu campagne wala déstabiliser suñu coalition tey nag duñ ko waxee woon te noonu la ko yoon waxee tamit mooy Bougane Gueye Dany deful dara dañ ko jaayoon doole te mais biiralaat wax ji dëkk bi dafa amoon yaakaar buñ fi amoon doon woote la séparation de pouvoir damay waxaat encore lu ma waxoon tey ci suba am na benn Samba Boy bu ne moom dafa bëgg a doon député ci assemblée nationale aldul kalpe lu toll ci juróomi milliards gis ngeen le crime qu'il a posé avec préméditation annoncé crime am dem defi crime am te ba tey
kenn waxul ci waxam Bougane Gueye Dany bi doon jël ndimbal ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu di ko yóbbu ay concitoyens sénégalais ñu téye ko jaay ko doole te ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax kon loxo gendarmerie daxu si parce que tey gendarme ñu fi plaidé ils ont tous plaidé à décharge donc ça veut dire que dafa amoon loxo bu duggoon ci dossier Bougane Gueye Dany ba ñu téye Bougane Gueye Dany te loxo jooju dama koy duut baaraam mooy Mimi loolu mooy wax ci bëgg nag askan bi déggee ko noonu yaakaar bu ñu amoon ci régime boobu tey wane nañ seen bopp heureusement que la justice a décidé de rester debout parce que nag. bu masali pare faut pas ngeen exclure ñi ba ñoom it boo defee ñu poser question ñeneen il faut ouvrir mais ñi nekk nii nañ ubbi pour ñuy bokk ñu mën a boole. C'est bon, maître, c'est bon. Maître Diouf, quelle a été la décision rendue aujourd'hui par le juge? Mais dégloo tout dit, s'il vous plaît. On ne peut pas travailler dans le vacarme. Nous venons d'enregistrer une grande victoire. Permettez-nous de jubiler. Permettez-nous de manifester notre joie. Aujourd'hui, le PDG du groupe des médias, le dirigeant du mouvement Gëm Sa Bopp, l'administrateur de société, le PDG Bougane Gueye Dany est libre de tout mouvement. Le tribunal vient de le relaxer 2 fois. Relax au bénéfice du doute pour la rébellion. Relax total pour l'outrage à agent. Mais condamnation 2 mois assortie du sursis pour refus d'obtempérer avec 100 000 francs d'amende. On aurait pu le relaxer purement et simplement pour toutes les infractions. C'est notre conviction. Mais au moins, on a gagné parce que le procureur avait demandé 3 mois fermes et 500 000 francs d'amende. Cela aurait empêché M. Bougane Gueye Dany de se présenter aux élections futures. Parce qu'avec 3 mois fermes ou 6 mois avec sursis, comme on l'a fait avec Sonko, on ne peut pas participer aux élections. Et le procureur voulait que Bougane Gueye Dany soit exclu des futures joutes électorales. Donc il y avait quelque part un désir, un souhait, des instructions pour empêcher le président Bougane Gueye Dany d'être candidat désormais dans ce pays à des élections organisées, soit pour des législatives, les locales ou la présidentielle. Ce qu'on peut retenir donc, c'est qu'après ce verdict, Bougane Gueye Dany va rejoindre son équipe de campagne électorale. C'est vrai que le temps perdu ne peut jamais être rattrapé. Mais il va quand même, après avoir perdu quelques jours, au cours de cette campagne électorale, il va faire ce qu'il sait le mieux, déranger les autres, faire du type tank, montrer la vérité aux Sénégalais, dire la vérité en tout temps et en tout lieu. Donc aujourd'hui, 30 octobre 2024, Tamba a vibré. Cette charmante ville, la belle ville de Tambacounda, a vibré au rythme de la vérité,
de la dignité, de l'honneur. Et le juge, je veux dire les juges du tribunal de grande instance de Tambacounda, ont essayé de rendre justice, de dire le droit. Et ils ont ordonné la libération immédiate de Bougane Gueye Dany. Immédiate. Aujourd'hui, cette nuit même, il doit pouvoir, avec la caravane de l'intercoalition, passer campagne. Et c'est important. Mais parce qu'il est libre, on ne peut plus le retenir dans les liens de la détention. L'homme est désormais libre. Marie, après ñu déglu version xanaa ñu ne alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim jërëjëfati yàlla kenn amul fayam dañu allahu akbar Dieu est grand.